waaw kay asalaamaaleykum tey dañoo bëggoon a ñëw ci maanaam dogitu aay bi nga xam ne nit ñi dañ koy faral di indi ci commentaire yi ngir bëgg a saxal ne yonent bi lépp lu mu leen jox na ngeen ko jël lépp lu mu leen tere na ngeen ko terewu mais ne yonent bi danaan indi yeneen i wax ñu dul li nga xam ne moom la ko yàlla doon li nga xam ne moom la ko yàlla doon jottali lool di ay waxam di alquran ndax même su dul dara rek lii dogitu aaya la du aaya dinañ ñëw wax leen dëgg-dëgg mbir yi naka la demee pour kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam waaw wuutee nag li ñenn ñi di wax naan Cheikh Mbacké moom dégginam lay wax Cheikh Mbacké yàlla dogal na lépp lu muy wax dalay jox référence ne demal nga vérifier léegi nag soo demee vérifier yow yaay xoolal sa bopp xool ndax lañ la daan wax démb ci aaya ba loolu ca nekk wala boog li Cheikh Mbacké wax ci aaya bi moo ca nekk ñun yaakaar naa loolu moom lu leer mënul weesu loolu wax ak nit ki jox ko référence ne ko demal nga vérifier sa bopp la ca nekk nag soo ko gëmee yow la sa diggante ak sa borom soo ko weddee yow la sa diggante ak sa borom mais Cheikh Mbacké moom li muy wax amul kenn koo xam ne mën nga taxaw fenn naan da nga ciy weddi virgule wala nanga parce que waxul ay waxam dalay wax jox la référence dana demal nga vérifier ndax wax jii nii li ko nit ñi di indi ci commentaire yi dafa bari trop mi wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu su ngeen seetloo débat yi nga xam ne moom la ñuy def gars yi ñuy defal débat da ngeen di gis ne bëri na ay aaya yu waa ahlu sunna moo xam ñi nekk ci tasawuf ak ñi nekk ci salafiya da ngeen gis ne même su ñi nga xam jot nañ ci def ak ñoom débat suñ koy wax dañuy ñëw rek cof aaya yooyu jàll ñenn ñi nga xam ne dañ ko ciy wax te lan moo tax ñu koy def parce que ay aaya la yoo xam ne yàlla dogal na ñun wane nañ bu yàgg wan nañ nit ñi bu yàgg na leen ñii aaya yi dañuy détourner aaya yi di ko jëmale fu mu jëmul wala ñuy jël ay fragment wu aaya di ko jëmale fu mu jëmul bii nag daanaka moom bokk na ci yi nga xam ne ñoom dañ koo bàyyi xel lool fonk ko lool te bii sax moo gën a jéggeeti dayom ndax wax jii ñuy wax naan wa ma aataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu lu leen ca yonent bi jox na ngeen ko jël lu mu leen ca tere na ngeen ko terewu te dama leen wax ne leen bàyyi leen xel wax ji lu leen ca yonent bi jox lu leen ca yonent bi jox ci lan lu leen yonent bi jox ci lan lu leen yonent bi jox ci lan lu mu leen jox ci ay wax la wala lu mu leen jox ci lan lu mu leen ca tere na ngeen ko terewul lu mu leen tere ci lan wa ma aataakumu rasulu fa xuzuuhu damir jooju ci lan lay dellu wa ma nahaakum anhu wa ma nahaakum anhu fantahu damir jooju ci lan lay dellu lu mu leen jox ci lan ak lu mu leen tere ci lan lay wax dem leen surat 59 mi suratu hashri ngeen dem aaya 7 ngeen xool aaya bi seen bopp ñoom dañoo jël benn dogitu aaya génnee ko di ci waaye dem leen ngeen xool aaya ba mu mat xam nga tubaab day faral di wax ne un mot n'a de sens que dans son contexte tubaab day wax xeetu wax yooyu léegi nag su ngeen ñëwee fii ci ngeen di xam aaya bi day wax ne maa afaa allahu ala rasulihi min ahlil qura fa lillahi walil rasuli wali zil qurba wal yataama wal masaakiini wabni sabili kay laa yakuuna duulatan bayna al agniyaai minkum mu doog a ñëw ne wa maa aataakum rasulu fa xuzuuh wa maa nahaakum anhu fantahu wattaqullaha inna allaha shadidul iqaab yàlla dafa wax ne nga xam ne aaya bi ci li muy wax mooy butin de guerre ci butin de guerre lay wax mooy li nga xam ne dañ ko jëlee ci xare yàlla day wax ne li yàlla ji féetale ci ndawam ci ñoñ dëkk yi mu ne loolu ngir yàlla la ak ngir ndaw li ak ngir borom jege ñaale yi mu teg ci ak jirim yi ak miskin yi ak doxandéem yi ngir loola bañ a nekk loo xam ne day wër diggante ñi woomal nga xam ne loolu dafa nekk ci répartition du butin yàlla li muy bañ mooy butin boobu su ñëwee ñi nga xam ne dañoo riche am xaalis butin bi bañ a nekk loo xam ne day wër ci ñoom seen diggante rek comme ni ñuy kaas fii rek maanaam ci réew mi da ngay gis ne maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw maanaam richesse yi nga xam ne moo nekk ci dëkk bi ñoom ñoo koy paccoo ñoom ñoo koy séddoo ci ñoom lay yem riche yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi tamit li nga xam ne richesse yi ñoom ñoo koy paccoo ñoom ñoo koy séddoo seen diggante lay yem loolu la yàlla doon tere loolu la yàlla doon bañ moo tax mu jàngale loola léegi nag bi mu waxee loolu pare mu ne nag léegi ñi gëm mu ne leen yonent bi lu mu leen ca jox mooy ci butin booba lu leen ci yonent bi jox na ngeen ko jël lu mu leen ca tere na ngeen ko terewu loolu la aaya boobu di wax moo tax su ngeen ko même su ngeen ko dogee damir yooyu da ngeen cee am ay jafe-jafe ci lan la jëm ak ci kan la jëm damir yooyu fa xuzuhu anhu ci lan la jëm léegi nag su lii nii su teewee rek da ngeen koy xam
te loolu même su ngeen demee ci suratu anfal muy suratu 8 aya 41 yàlla préciser na ko ba mu clair maanaam loolu nga xam ne moom lañ féetale ci ndaw li yàlla ji féetale ci ndaw li mooy yàlla di wax naan mu ne surat 8 aya 41 waalamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu wa lirrasuli wa lidil xurba wal yatama wal masakini wabni sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawma alfurqani yawma altaqal jamaani wallahu ala kulli shay'in xadir nga xam ne kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko ci langue bu mu dégg su dee français anglais wala lu mu mën a doon nga dem vérifier ko sa bopp yow yaay gisal sa bopp lii mu nekk surat 8 aya 41 nga xam ne day ñëw di gën a leeral aaya bi nga xam ne moo nekk ci surat 59 aya 7 mu nekk loo xam ne soo ci demee sax surat 59 aya 7 aaya yi jiitu ak aaya yi ci topp yëpp di ngeen xam ne lii ci butin lay wax ci répartition du butin ci loolu lay wax waxul ci leneen gars yi nag ñoom ñooy jël wax yi di ko ëlbati di ko jëmale feneen kem noonu la ñuy defee sax ci wax boobu ñuy wax naan wa maa yantiqu anil hawa naan yonent bi du wax dara ci bànneexu bakkanam maa ngi da ngeen di continuer wax ji lan la ca yàlla teg in huwa illa wahyun yuha yonent bi du wax dara ci bànneexu bakkanam li muy wax lan la li muy wax mooy li ko yàlla wax yu noonu la demee nga xam ne yonent bi li ko yàlla wax yu di téeréem di alquran maanaam loolu la daan waxee loolu la daan jëfee mu nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier la soo demee ci alquran ndax yonent bi yàlla wax noonu na ko ay yoon na ko waxal ne man topp ma lu dul liñ ma wax yu yonent bi li ko yàlla wax yu rek loolu rek la toppoon loolu la daan wax mu jëm ci nit ñi te loolu la daan jëfee ndax su waxee leneen lu dul loolu suñ borom da ko mettre en garde su jëfee leneen lu dul loolu suñ borom da ko mettre en garde mu nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier la léegi nag ñi nga xam ne ñooy ñëw nag di détourner wax yi maam di ko jëmale fu ñu jëmul ngir bëgg a gëmloo nit ñi ne dafa am beneen référence ci diine bu dul téere yàlla te kat su ngeen demee ci su ngeen gëstoo islam depuis toujours yonent yu jiitu yëpp yàlla ab téere la leen doon jox téere boobu moom lañ daan jottali seen nit ba ci yonent bii li ko yàlla joxoon loolu rek la doon jottali mii ab téereem amul leneen waaw te yàlla wax na ay yoon ci alquran wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin ndaw dara li wax ndaw la li wax ndaw li dara waru ko lu dul jottali bu leer dem na sax ba laaj ci surat 16 aya 35 ci mujjug aaya ba fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali bu leer kon ndaw moom li ko war mooy jottali yonent bi lan moo doon message am muy téere bi léegi nag nga xam ne moom message bi moo tax mu nekk yonent nga xam ne risaala bi moo tax mu nekk rasul léegi nag suñu wax yonent bi may leen ana yonent bi soo ko bëggoon topp mooy obéir soo ko bëggoon obéir foo koy fekk soo bëggoon obéir yonent bi foo koy fekk yonent bi newtu fi léegi risaala bi la nga xam ne moo taxoon mu nekk yonent te la nga xam ne moom la doon transmettre anamu loolu ba tey mu ngi fi kon lépp lu ñu la wax ne yonent bi moo ko wax soo bëggee xam ndax lu wér la wala lu wérul da ngay dem xooli ca téere ba rawatina sax suñu leen wax ay mbiru xadis manipulation beneen mu ngi noonu rawatina ci dëkk yi nga xam ne li ñuy wax njàngalem ahlu sunna wal jamaa moo fa nekk rawatina dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne da ngay gis ñoo xam dañuy ñëw sax di la wax waxu xadis dañoo xamuñ sax lii xadis en réalité dañ leen koy wax rek te xamu leen ne xadis ñett yi daf ci am ëpp na sax ñett xëy na ñeent ak ibaadiye yi mais ñi nga xam ñoom ñoo gën a yaatu maam xadis sunnit yi mooy li nga xam ne moom lañ indi woon fii Sénégal mi njàngalem ahlu sunna wal jamaa sunnit yi dañoo am seen i xadis ci la ñuy tudd ay Buxaari Muslim nangam nangam chiite yi dañoo am seeni xadis am nañ téere bi ñu wax alkaafi ak yeneen yàlla tamit am ay xadisam loolu di alquran ñu ngi gis dem benn nit ñëw naan déet xadis moom yu wér ak yu wéru rek moo ci am ñoo leen déedéet chiite yi dañoo am seeni xadis sunnit yi am seeni xadis yàlla am ay xadisam sunnit yi seen téere xadis bi ci gën a wér ñu wax ne téere Buxaari la Buxaari mu ngi judd presque 200 ans après yonent bi téereem ñoo ngi ko njëkk a gis 239 ans nee nañ après bi Buxaari yi moomu deewee te ñu ne téere boobu dafa bokk ci diine ji te diine ji mat nag 400 ans auparavant te yàlla toppaloowu leen xadisu sunnit yi toppaloowu leen xadisu chiite yi li mu leen toppaloo mooy ay waxam te waxam la tuddee xadis ba noppi na leen ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw yàlla ak i kéemaanam ci surat 45 verset 6 ginnaaw bi mu leen waxee ne moom moo wàccee gën jaa rafeti xadis ba ginnaaw bi mu leen waxee ne leen ana kan moo gën a dëggu yàlla ci xadis ci surat 4 aya 87 wax ne moom moo wàccee gën jaa rafeti xadis ci surat 39 aya 23 surat 45 aya 6 mooy leen ana ban xadis ngeen di gëm ginnaaw moom ay xadisam moom kon mu nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne mën a vérifier la ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf asalaamaaleykum